bi nga xam ne rek kon daan nañ koy gis mu daal ci kaw ki nga xam ne kon moo di Adamo mi nga xam ne kon ñëpp ràññee nañ ko lool fi nga xam ne rek moo di ci internet bi saa bu nekk ci ay vidéo yi nga xam ne rek mi ngi koy def ak live yi nga xam ne kon mi ngi koy amal moom Adamo mi nga xam ne kon jamono ji daal ñëpp ràññee nañ ko lool fi nga xam ne rek moo di ci réew mi di Sénégal jamono ji nag kon daan nay def accident bu metti foofee ca bitim réew ginnaaw nag woto ba nga xam ne rek moom la yoroon moom Adamo dafa daal di këpp mu nekk nag loo xam ne kon tey ji daan nañ koy nemmeeku foofee nga xam ne moo di ca biti réew moom mi nag di Adamo kon nag jot naa am sax li nga xam ne rek moo di ay gaañu ci boobule accident ba sappoor nag jot naa ñëw daal di koy yóbbu moom mi nga xam ne rek moo di Adamo mu nekk nag accident boo xam ne kon jamono ji daan nañ koy nemmeeku jëm ci ki nga xam ne moo di Adamo. N'oubliez pas d'abonner, like et partager. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.